mbokk yi ñoo ngi ci 1 minute de silence bi pour Mame Gorgui Ndiaye. Naa Sogas noppi na. Siteu bu Ngor pare na. tey la mbokk yi 18 février. Petit Production. borom pro lavage. mbokk yi arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb nangu ak li làmb bañ. arbitre baa ngi laaj ay siisam. laaj na Naa Sogas ba xam pare nga. laaj na Siteu bu Ngor ba xam pare na arbitre bi sifflé na mbokk yi. il est 20h35 de 18 février mbokk yi. journée Petit Production borom pro lavage. maa ngi koy nuyu waaye mbokk yi taxaw na ki nga xam te ne mbokk yi mooy Iba Afia ak Alioune Seye Junior. ma ànd ak ki nga xam te ne mooy Thier. Naa Sogas lewaatoo na ba génn Thier. Ousseyn maa ngi lay siyaar di nuyu ñi ñuy bàyyi bu baax a baax. képp ku ñu may ba bàyyi xel ci ETV Diarra Média ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Naa Sogas dama soog a libéré waaye jël na benn avertissement waaye combat la bu nga xamante ne bii l'expérience face à la jeunesse diggante xale ak mag Siteu bu Ngor bi fi mujj defet la fi jëlee diggante mag Alioune Seye Junior waaye Naa Sogas bi fi mujj tamit defet la fi jëlee diggante mag Liss Ndiago du ko doon mu daanu du combat bu nga xamante ni combat yërmande la defet interdit Ousseyn waaye foofu kenn dëgg mu ñëw Ousseyn ñoom ñaar. li ci gën a neex mooy Siteu bu Ngor dafa bëre ak Alioune Seye muy magam. Alioune Seye daan ko. Naa Sogas may xale sans xale ba dugg mu daanu. ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk defet ko jógee. waaw te fi mu toll nii Siteu bu Ngor defet waru ko. waaye Naa Sogas aussi defet waru ko. abit sifflé na waaye distance bi bari na de. distance bi bari na combat la boo xam ne nag mënut a ñàkk calcul faaw ñoom calcul ñoom ñaar ndax Siteu daa am ci lu mu jógee te boo xoolee li koy topp ci mbooloo masala dafa bari kon lu mu mën def rek faaw mu teey xam ne ki muy bëreel moo ko jiitu su lamb moo ko ëpp expérience moo ko mag ci biir lamb kon wërtu asaalu ki nga xam ne mooy combat moom Siteu bu Ngor waaye Naa Sogas boo xoolee lamb waxul dëgg mais bu lamb waxul dëgg tey du bëree xale yi mais nag tardement moo am ci lamb moo tax tey mu tourné di may xale yi sens kon combat la bu nga xam ne moom Naa Sogas lamb ji war na ko mën a boole war na ko mën a indiwaat ci biir lamb li koy may nag mooy mu am ci ndam ci diggante ma Siteu bu Ngor bu ci amee ndam mën nañu wax ci biir lamb mais su ko perdee mën na ko yàqal lu bëree bëri ci carrière moom Naa Sogas. waaye loo ci mën a dégg mooy lamb ji xeex a koy jeexal li ñu naan xeex wut buntu la waaye tey lamb ji tey buntu ba xeex la bu nu xeexee ku ci fàtte sa bopp wala ku ci jël coup boo te jël Thier defe naan boo saaganu fa la sa lamb di yam. naam xeex moo koy tijji mais Siteu bu Ngor na bañ a jël coup Naa Sogas ndax bu ko jëlee rek mën na yàq lambam ndax xam ni muy bëreeg moom combat rapproché la ko war a def jege ko saa bu loxo bi jógee mu bëtt ko bëreeg moom te lu muy def na gaaw bu jàppee Naa Sogas bu yéexee rek mën na am lu ko métti moom Siteu bu Ngor ndax Naa Sogas boo xoolee moo ko sut moo ko gën a gudd ay cër kon bu xeexee moom à distance rek du baax si moom Siteu bu Ngor. Thier loolu am na solo. waaye nag Ousseyn dama lay bàyyi nga doxal may jégalu gars yi ndax bat day neexul yaram bi neexul mais mun na ñàkk lu mu xat-xat faaw ñu jéem a jaayante bëggal ñi ñuy bàyyi xel ma bàyyi la nga doxal Ousseyn. da ngaa na mu soxna si doom. non mi ngi ci kër gi nag mi ngi fi sax fii bi may génn moom ma defal añ ma génn kon namu moo ko quand même. waaw benn lay pàkk la waaye dama la koy nangul lewaatoon nañ ba yegg saako yi abit bi woowaat leen nee na leen loolu andiwu leen fi bëre leen Naa Sogas mbokk ak Siteu bu Ngor Naa Sogas ña ngay dem saako ya Siteu bu Ngor Naa Sogas xamante nañ baam Siteu bu Ngor Naa Sogas Siteu bu Ngor waaye Naar dafa mel ni ku bëgg a xeex Siteu bu Ngor Naa Sogas am na chance. waaw Reug Reug daa yenu làmb ji Reug Reug moo andi tey Siteu bu Ngor xolal policier yaa ngi wax ak moom. Siteu bu Ngor Naa Sogas
Siteu bu Ngor Naaru Sogas ñoo ngi lewaatoo jàppanteegunu ba léegi Naaru ngi dox ci kaw Siteu bu Ngor Siteu bu Ngor di nga jël avertissement de Naaru Sogas abir gaay yi nanguwuñu de gaay yi nanguwuñu de Siteu bu Ngor Naaru Sogas Siteu bu Ngor Naaru Sogas Siteu bu Ngor Naaru Sogas Naaru Sogas Siteu bu Ngor Siteu jege na saako yi waaye ba léegi kenn dóoragul ñoom ñaar defe naa ne bu nu xeexee léegi làmb ji jeex bu nu xeexee weccante gu am Jóob joxal Njaay juree comme ni ko lébu yi di waxee léegi làmb ji jeex laa la wax. Siteu bu Ngor gis nga Naaru Sogas sokkaas na ko waaye dóor dalul ca dënn ba la Siteu bu Ngor ak Naaru Sogas Siteu bu Ngor Naaru Sogas Siteu bu Ngor Naaru Sogas naaw daa mel daa bëgg a xeex de wala dafa bëgg a dem ñoo ngi xeex de ñoo ngi xeex jàppante nañu Naaru ngay dóor Naaru ngay dóor Siteu bu Ngor Naaru Sogas fàq na ko fàq na ko fàq na ko mu ëpp ma ngay dóor génnagul génnagul Siteu bu Ngor war na ko ndomba Siteu war na ko ndomba Siteu war na ko ndomba daan na ko daan na ko Siteu bu Ngor daan na ko Siteu bu Ngor daan na ko Siteu bu Ngor daan na Naaru Sogas Siteu bu Ngor daan na Naaru Sogas oh Naaru Sogas a ngay ñëw Naaru Sogas a ngay ñëw Adama jël ma Naaru Sogas ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain vide andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259
wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi